Do Madiambal tweeté na. Aïcha. Madiambal nee na suis arrivé en France depuis ce 24 septembre 2025. Très bien. J'ai quitté le Sénégal le soir même de l'opposition par la police à mon départ pour la France. J'ai tenu à me donner quelques pour préparer ma défense. Je reviendrai dans quelques jours pour faire face à mes responsabilités. 21h12, le 25 septembre 2025. 151 vues pour le moment. asalaamaaleykum chers sénégalais asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan kilifa diine yi nga xam ni ñooy aar Sénégal ak seen i ñaan di ñu kaaraangeel suñu réew mi ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen di ñaan suñu Mountakha Bassirou Mbacké yàlla yàggal ko fi te bàyyi ko fi ak bépp xalifa général bi nekk ci réew mi di sant nag ñi nga xam ni saa yi bu ñu dugalee vidéo ñu xool ko du début à la fin ñi nga xam ni saa bu ñu xoolee vidéo après ñu abonné ñi nga xam ni saa bu ñu xoolee vidéo après ñu liker surtout partager le maximum la vidéo maa ngi leen di sant leen remercier bu baax a baax leen wax ni jàppale bi gis nañ ko te vraiment suñu xol seet na lool di wax rek ñi nga xam ni pour la première fois ñu romb ci vidéo RTV ngeen abonné ngeen liker te après ngeen partager la vidéo te surtout ngeen visionner la vidéo du début à la fin ndax vidéo bu am solo la Madiambal Diagne ñëpp xam na Madiambal Diagne le quotidien fan yi dégg ngeen ci la toile ci réseaux sociaux yi partout ñu naan Madiambal Diagne dafa def benn scandale bu toll ci 21 milliards 21 milliards koo xam ni du ministre du député yorul direction xanaa rek jege le président de la république ban lay boole ci ay scandale de 21 milliards ba lay jox ay marché comme un entrepreneur un journaliste boo xam ne moom journal Le Quotidien dans la semaine Madiambal Diagne dañ ko convoqué ñu koy xaar gis ñu ko takk der yi dem këram fekk ñu ko fa ba yoon yàlla ji kenn xamul fu Madiambal Diagne jaar ba gars yi naan dafa daw tey ci betteelu ñëpp nag mu def benn tweet pour dire que il est arrivé en France jour bi nga xam ne ci la demee France mooy bis bi nga xam ni ci la ko policiers yi téye woon aéroport nee na le même soir ce jour là ci la demee France mu ne nag day dem waajal boppam su waajalee boppam ba pare ñëw nag faire face à la justice xam nga tappale yi bëri na donc fii kenn yéenul kenn prison ndax prison kuy jullit ku ne doo ko yéene sa morom jullit mais dafa am loo xam ne moom la yàlla wax ci jubal gis nga nit boo jubee da ngay noppalu jub dafa am solo lii yëpp ñuy daw di dem France ak di dem ay Canada fu nekk daw fa maanaam ti nekkoon ci nguur gu njëkk jubadi moo andi lii yëpp moo tax man su ma gisee parfois ay nit ñoo xam ni dañuy défendre nguur gi passé man daf may xaw a jaaxal quoi daf may xaw a jaaxal trop comment se fait-il que day ay nit yu fi nekkoon tey fi nekkoon de 2012 ba 2024 12 ans de gouvernance njiite réew mi jël alal réew mi di ko passeree ñoom ak seen i njaboot ak seen i àndandoo di ko fooyee tey yoon di topp seen ginnaaw loo xam ne mosul am ci Sénégal depuis indépendance ba léegi ba fi Abdou Diouf nekkee Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade ba Macky Sall mosul exister nguur boo xam ni dañu engagé wu pour leeral alal réew mi fu mu jaar delloo ko askan ma gis ay nit ñoo xam ni dañu taxaw pour défendre ces gens-là te li ma gën a naqari mooy comme ci libéré ñu def la star sàcc bu libéré def la star non c'est jamais vu Madiambal Diagne nag ba Macky Sall daanoo ba léegi mayul jàmm ñi fi nekk plateau télévision yi ba Sonko demee Chine critiqué di sànni ay xeer fu nekk dem na fa sànni ay xeer ndaka ne moom yoo waxam ju bëri ji yëpp mi ngi nekk ci luubal goo xam ni luubal ku doy waar
ndax man ba léegi gëwuma ni Madiambal Diagne génn réew mi ndax c'est facile ah foo toll ci àdduna bi mu nga def sa tweet donc léegi nag c'est ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi te yor suñu sécurité bu ñu defee seen i gëstu ba mu leer na ni que mi ngi France on verra mais daal Madiambal Diagne daw na dafa ñaaw de daw na bat bu ñaaw ci njabootam wutal na njabootam woy boo xam ni du fay mukk ci àdduna seen baay moo dawoon wala seen baay moo sàccoon seen baay lañ tëjoon ndax sàcc alal réew mi loolu ku ne kilifa gu ne war na ko dawal njabootam jub amul njëkk dara gënul neex jub da ngay nelaw très bien da ngay lekk ak lekk bu dal booy naan ataay da ngay naan sa ataay bu dal da ngay féex waaye boo jub la ngee sa xel dal léegi nag Sénégal la ñu nekk nit ñi wax ñu bëri na daal ñi nga xam ni man su ma jig am na ñoo xam ne dañuy financé quoi parce que man dama ne nit du xeex ak nit ñi comme ça nii rek ci fu nekk nga toog fa di clash nguur gi fi nekk di waxu ñaaw te est-ce que dañu accordé ay nit di wax n'importe quoi lu leen neex jëmale ko ci nguur gi te dara la ci fekk Sénégal am na yoon wala amul yoon wala li mooy démocratie wala li mooy liberté d'expression ku nekk wax lu la neex te dara du la ci fekk jëmale ko ci Sonko wala président wala ci nguur gi fi nekk ah Madiambal Diagne daw na nee na mi ngi France ñun Sénégal lan ama ndax ñi fi nekk nii loolu la yaakaar ci ñoom xam nga mënoo fi ab 2 ans rek ñu taxaw maa ngi fàttaliku ko jamono yi Macky Sall ba mu nekkee président 2 ans après non 3 ans après ou 4 ans Laay Wade gars yi naan ko góor gi doyaluñu di ko woy naan ñoo ngi réccu góor gi ñoo ngi réccu boobu Macky Sall ma fi nekkoon te boobu amoon na fi 3 mois amoon na fi 3 ans 4 ans kon moo tax tey bu ñii di wax ñii nii ñi nga xam ne am sa 2 ans du ma métti quoi du ma métti te ñuy wax rek mooy ñi nga xam ne dañuy xeex pour seen intérêt ñi nga xam ne dañ leen fay pour ñuy wax ñi nga xam ne dañ leen di financer derrière pour ñuy manipuler les gens ku yaakaar ni nag mën nga mel ni Sonko da ngay juum ku yaakaar ni mën nga mel ni Sonko non da ngay juum maa ngi ñaan nag sénégalais yi di ñaanal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre Ousmane Sonko et l'ensemble du gouvernement yàlla na leen yàlla defal ndam ndax seen ndam mooy ndamu Sénégal lépp lu sénégalais yi di wut ak di ko bëgg yàlla na ko yàlla jaarale seen loxo yi ba ñu am ko ni ñu ko bëggee yàlla na Sénégal naat yàlla na Sénégal naat yàlla na Sénégal naat donc dama leen may benn vidéo rek ngeen xool ko dafa xaw a réewlu nag quoi bala nga xool après ñëwaat. ñu taxaw na buntu palais taal boppam Macky Sall génnul sax jaale ay mbokkam gendarmerie taxaw nañ di ko escorter def tonneau daanu dee mu taxaw naan ne vous inquiétez pas c'était pas le cortège du président wan na leen nag manque de respect ci anam bu nekk wan nañu ko ci anam yu ne sàcc na suñu électeur yàq suñu fichier électoral sàcc suñu élection saaga nañu ci ni saaga ci ne attaqué suñu diine bi ñàkkal fayda diine bi ñàkkal fayda respecté wul dara le gars ne respecte rien respecté wul institution respecté wul constitution respecté wul corps yi respecté wul police respecté wul gendarmerie respecté wul sapeur kenn xamul Macky Sall ban genre mongol ngeen teg ci bopp réew mi sama gars yi kii fan la jógee Macky Sall tapette bu bot bi nga xamante ni musul def prison musul manifester ah xamul dara ba dara booloo jëm tubaab bi dañoo xool ba xam ni kii mooy le candidat bi leen arrangé ñoom kii mooy mongol bi kii mongol baa ngi nii tubaab bi jël ko def ko président te moom ay milliards la denk rënk ko doomam ay Marème Faye Sall ak seen jabar ay député nga jox ko 1 million billaahi wallaahi taala ñooy baan ay nit yoo xam ne xoolal ay dañu toog ci rajo yi di xalamal président bi. Madiambal Diagne daw na lii mooy li nga xam ni moom la xurum xàq doon wax démb jëmale ko ci Macky Sall te nag ñu dëgg bu wér li mu wax yëpp dëgg la wax dëgg yàlla tey moom dama ànd ak moom ci li mu wax lépp dëgg la. abonné leen liker partager le maximum la vidéo RTV le respect est réciproque Madiambal Diagne daw na.